allo gars yi concept bi dara damay fekk ay xale yu góor yu taxaw ma laaj leen est-ce que xaritoo góor ak jigéen am na mu xool seen réponse lan lay doon. sama gars yi jaar naa leen. gars yi yéen a ngi am jàmm bu baax. dama bëgg a laajte ba xam xaritoo góor ak jigéen am na wala amul. man moom personnellement moom dëgg yàlla je remets en question pour man amul de. mais la moo tax nga war a xaritoo góor ak jigéen amul. pour benn kii bu gàtt rek mooy tey jii su ma la doon wax naan la xaritoo góor ak jigéen amul man fenn rek laa xëy teg. mooy tey am na exemple tey yow suñu demoon yow maa yow ni ñu suñu nekkee ay xarit. waaw loolu dinañ proche man ak yow benn proche bi nga xam si ne duñu am benn nëbboo quoi dinañ jogeyanto bu nga xam day dem ba mujj gi da ngay nekk sama frère mais day am amour dugg suñu diggante ma ne dëgg loolu dëgg. loolu dëgg la parce que minel mooy indi. merci beaucoup léegi nag imagine ko doon jigéen moo nekk à ta place. léegi ki nga xam si ni chaque jour booy dem fenn da koy tàggu moom buy dem fenn da koy tàggu. dem ba mujj gi yow booy dem soirée parce que man li ma lay wax nii man tam dund naa ko peut-être. d'accord booy dem soirée moom day préféré moom bañ a ànd ak nekk dem soirée day préféré yow mu ànd ak yow comme da ngay dem benn soirée day préféré ànd ak yow yéen ñaar ngeen demandoo soirée. mu bàyyi megam bi fële. waaw wala soit moom mu dem ba benn moment ba nga xam si ne seen xaritoo dana dëggu bi nga xam si ne day dem ba benn moment sax moom day préféré lu mu lay jógee chaque jour lu muy nekk yow chaque jour day préféré bañ a amati meg parce que pour moom am na keneen ku remplacer meg boobu. waaw même bu fekkee siqu leen dara. d'accord mais. yow ku jigéen ki tamit moom bu la gisee ngay fréquenté yeneen jigéen tamit day jaloux. ndax xarit même sa beneen xarit da lay fii rek moom waxtuma nag xarit bi nga xam si ne da ngay am beneen jigéen bi ngay indiwaat tey même bu ko nangoon avant après day dem bu mel ne day siisu quoi danaan la yow sa kii rek nga talatoom affaire yooyu tu vois. c'est vrai yow maîtriser nga débat bi ngay wax. bu baax a baax ah ma jàll si gars yi. waaw xoolal gars yi Mr Fara. jaajëf loo xam si diggante xaritoo góor ak jigéen. ban expérience nga si am boo ñu mën a dolli. waaw man moom gars yi duñ naan amul mais man moom dam naan am na quoi. waaw léegi lan moo tax. waaw parce que lu tax ma la koy wax day doon lu gàtt pour man quoi parce que dama ko dundee quoi en fait mu ngi may dundee quoi en fait. d'accord léegi développé ñu si loolu. waaw parce que tey xam nga ñu bëri tey du naan amul parce que y a des inconvénients quoi am na yu nekk si biir yu bëri yoo xam ne mooy loolu yaa ngi comprendre mais am na tamit nit am na nu nga koy kiiwee maanaam bu dee yërmande xam nga la mu la wax bu dee yërmande moo la tax a jóg si moom yërmande boobu noonu day dem ba par exemple yow da nga koy xoolee sa sœur yaa ngi comprendre day mel ni yéenay bokk ak ndey ak baay te nit rek boo demee bay benn instant mu bokk ak yow mu mel ku bokk ak yow ndey ak baay rek xam nga et puis parents yëpp xam la am na yoo xam ne tey da nga koy jombale seen biir quoi. waaw mais tamit dañ naan miineel mooy indi mbëggeel loolu dëgg la wala. waaw très bien loolu dëgg la mais gis nga tey xam nga jigéen la rek góor la rek yaa ngi dem nam yenante bi sax dala wax góor ak jigéen rafetlu moom muy wéet si néeg yaa ngi comprends pas kon c'est-à-dire que ne tey gars ñi bu ñu waxee xaritoo góor ak jigéen amul rek kon par exemple yooyu moo tax ñu koy wax yaa ngi mais man boo gisee ma ne la am na xam nga la wax c'est-à-dire que ku nekk nag ak bët yi nga koy xoolee en fait yaa ngi comprends tey nit mën nga koy xoolee bët bi tey da ngay gis sax nit tey di doxaan jigéen naan ka sama sœur laa la jàppee te du bu wéetee tëddee ko c'est de la vérité quoi moo tax affaire yi yaa ngi comprends bëri quoi mais am na ñoo xam ne nag seen xaritoo moom ça n'existe yow exemple xam nga yow mën na fañ a nekk ni amour nekkul si yow sœur nga ko jàppee alors que yow yaa ngi ko féetee comme mec genre yaa ngi koy nemmeeku yaa ngi xam si lu mu nekk su wéetee yaa ngi koy wéttali dem na ba miin la kooku bu ñëwee ne la dama laa bëgg yow loo koy tontu parce que affaire boobu tamit day xaw a bizarre de. non parce que tey très bien yaa ngi wax xam nga tey bu ñëwee ne la daf ma bëgg rek ma ne ko waaw kon c'est-à-dire que xaritoo amatu fa ci par exemple tey gis nga loolu noonu tey day yàq lu bëri après gis nga jigéen boo ko maanaam mën nga ko doxaan quoi bu xarit jiituwul mais gis nga xarit bu fa jiitoo nga doxaan ko après reste dootu fa amati. mais am na ñoo xam tamit nag si xaritoo lañ commencé bu sëy. waaw mais gis nga jigéen boo gis ak góor nu xaritoo si nu commencé si xaritoo ba sëy ah yàgg booy seetaan la moo mujjee en fait. ok yow léegi loolu mooy sa kii xaaral ma laaj sama waaj. oui Diouf naka la gain. sa waay wi ma. cool na question bi c'est trop simple. lan nga xam si diggante xaritoo ak jigéen. góor ak jigéen en fait. non man moom dama naan amul tu vois. parce que mën naa la sax dama ko dund aussi mais gis nga góor ak jigéen foo fekk ñu xaritoo rek. am na ku nopp morom kii ragal ko wax. tu vois waaw man tamit sama problème loolu lay. noonu la demee nag am na kenn koo xam ne si dafa amoureux si kenn. oui bañ a wax aussi xamul nu mu ko koy waxee aussi yenn saa da ngay dem ba si biir amaana da ngay jël décision pour wax ko le départ mais da ngay dem ba si biir dootoo ko mën a wax parce que ñëpp xam nañ ni
diw ak diw ay xarit lañ tu vois bañ accepté loolu comprendre nga benn day dem ba fi yàgg day indi fiireel sax diggante copine ak copain bi nga xam ne yow xarit kese nga fi d'accord est-ce que yaa ngi comprendre fi may waxee lu si ëpp noonu lay demee man mi genre dama ko dund billaahi loolu góor yim daal bëri na góor yi ko dund bëri na mais yow sa bos nan la war a mën demee résumé ñu ko rek sama bos nañ demee ko mooy voilà gars yi moom oui day leer yoo xam nga avec Yves Bag moom day leer naa ñu ci wax sama benn xarit kooku sama xarit la woon nag tu vois dafa ma daan féete côté bu nekk billaay même suma xëyu nii daf may woo et pourquoi xëyoo tu vois et matinal bi daf may woo yow nga si jaamu ba xam tout va bien chaque jour si journée bi dina ma woo 2 ou bien 3 fois mais dañoo dem benn instant man senti naa que ni cofeelam mi ngi si man quoi maanaam mi ngi may am na ay sentiments si man mais benn xaritam bu jigéen moo ñëw si man ni ma yow pourquoi pas sa diggante yaag diw nga la ko wax nii tu vois ak ñoom ni nga xamee woon ne man ak moom fi ñu toll ni mu nekkee sama doomu ndey et tout xam nga pourquoi sa diggante yow ak diw man nga yow xaaral nga dof comprendre nga mun ma diw moo yónni si yow mais man après daf ma def ay vide lay choc la ma def mais tamit xaritam boobu est-ce que nekkul tamit xarit bee moo dem si moom wax ko li muy yëg si yow mën na nekk aussi tamit doo comprendre en général amour bi tamit si xale yu jigéen lay gën a xale yu jigéen ñi lay commencé te bu commencé si ñoom c'est day du yomb pour ñoom ñu non mais nag xam nga rek yaa ma gën a xam bàyyi ma yemale ko foofu mais géré nga daal en tout cas métier naa ko ba géré ko léegi nice na sama gars yi bëgg naa si yéen concept bi lii la woon sama waa ji am rafet na ba yow li nga wax tamit kontaan naa si d'accord naa si yow tamit logique bi nga wax dafa am fi ma ko teg nag logique li nga wax dafa leer yéen ñëpp yéen a développé yéen ñëpp waaw kenn ku ne ak ni muy gisee mais man pour man comme ça dañuy def benn dialogue entre nous quoi jigéen bu la bëggee rëbb foo jaar da lay am pour man loolu c'est logique jigéen du rëbb di sooy mais góor en général problème bi ëpp yi génn si diggante xaritoo ak jigéen muy yàqu en général ku góor ki mooy njëkk a bëgg ñëw draguer ku jigéen ki contre ko est-ce que comprendre mais à la plupart fekk ku jigéen ki mooy njëkk a bëgg moom buy teg ay pièges pour jàpp la c'est très facile day njëkk a yàq ki nga nekkal lay yàq ba pare comme li nga wax léegi rek jigéen du rëbb di sooy du rëbb di sooy problème bi foofu la nekk nag te xam nga tout le temps jigéen mooy njëkk a am ay sentiments parce que góor jigéen dafa soxla ku ko yërëm te góor xam nga ni bu amee xaritam bu jigéen da koy yërëm tu vois amaana lu mu bëgg dina ko defal même si bu ko amul dina si taxaw comprendre nga zaar yooyu noonu nekk si wetam et que très bien te jigéen moo bëgg zaar yooyu noonu nit ki nga xam ne da nga koy neemee ko di xool si lan la nekk am tey yow mën nga am sa benn copine amaana sax li nga koy kóol du bëri mais boo amee koo xam ne yow sa doomu ndey la amaan lu bëri da ngeen koy waxtaan xam nga mu la wax nii waaw da nga koy wax lu bëree bëri noonu la demee nag day dem moom tamit mu lay wax ay secret tamit wolof sax day am toor quoi wolof des fois day wax benn wax am toor mais wolof des fois du mu léebu lu ne boo xoolee si biir dëgg la lan la wax wolof daf ni jigéen du bëgg day miin waaw yow nga nekk ak moom mu dem ba miin la yéen a miin góor bu ñu di ko doxaan moom day jàpp xam la la jàpp non man j'ai pas besoin de mec quoi parce que j'ai quelqu'un bi nga xam si ni kooku moom moo consolé mi ngi remplacer mec bu nga xam si ni moom laa waroon nekkal moom mi ngi remplacer lépp soxlawuma si sexe soxlawuma si dara moom leen nag la soxla si man mooy chaque jour moom may attentionné mu may xool si lan la nekk bëggee lenn kese la amul attention ak temps bi ma lay jox fekkee yooyu yëpp am nga ko ñett yooyu yëpp am nga ko loolu day nga xarit góor ak jigéen la moo tax mu gën fi garaaw ku góor ki bu fekkee dafa nekk ak xarit ak ku jigéen ki du ko sonal si dara bokk la ki nga xam nga tey yow doo xuloo ak moom doo xeex ak moom doo kaas si kawam parce que yow doo copain moom en fait sa xarit kese la te moom du la sonal si dara noonu la demee nag xam nga si jigéen loolu bëgg fi muy amee jàmm rek moo góor a yam mais am benn côté boobu xaar bu yàggee day ñëw naa xam lu gars yi def mbott nawet moom day ñëw xaw ma xale taatu daala rek man fenn rek moo may déranger mooy appel yi parfois ñoom dañu nekk sa xarit ñu woo la man waa dal na ma benn jour pour te dire vrai koo xam ne sama xarit la jusque ni dama far appel sa guddi dama ko wéttali sama copain ñoo xuloo mais dafa ne ba miin ko une fois ma commencé nekk en couple di waxtaan ak sama gel privé léegi day jaloux su ma woowee jotuma putain de merde oui comme si que man la moom laa doon génn dafa leer li ma lay tegal bi nii yaa ngi moo tax yow bi ngay wax nii li nga wax nii yow mais est-ce que commencé góor ñi des fois yéen a koy def des fois nit da leen di jàppee jigéen da leen di jàppee xaritam mais yéen da ngeen koy xaw a charmer di ko charmer waaw problème foofu la nekk c'est ça le problème góor boo mënul douce boo mënul booy wax ak jigéen nga nekk ko dal nga nekk ko tey koo xam ne xarit la ko jàppee yow ñu naan la góor nga tamit day ñëw di ko charmer maanaam moom bëgg na mais du wax direct mais moom mooy charmer mooy def loo xam ne parfois du nekk mbëggeel parfois du nekk mbëggeel gis nga communication xarit de xarit lay doon lu mujjee mais gis nga communication lu commencé minuit jëm kaw suuf su sedd loolu ñu am suuf seddee barki alxuraan loolu dafa garaaw saytaane da ciy laxasu mais sa xarit looy dee communication de minuit ba une heure billaahi wallaay taala c'est-à-dire que ni xam nga foofu noonu tey pour sentiment dugg fa day yomb mooy li ma lay tegal la plupart nag loolu la gars yi di dund léegi minuit
sa xarit minuit 1h ah. waaw ngeen di appel mais foofu foo jox sentiment dugg. Dafa du ma la ko nëbb man sama xarit bu jigéen bi. am. wallaahi dañ daan waxtaan ba 4h du matin. billahi wallaahi 4h du matin. 5h du matin. kooku du sa xarit koor gi xoolal 5h du matin. maanaam nga ko doxal mais non ay nekk xarit ay xarit la non mais kooku kii saa am na lu mu sentiroon mais. non pas moi. wala que ce soit lenn moo mën a am. xam nga dafa am lu am quoi di nga xaritoo jigéen dafa bare façon am na jigéen góor ñoo xam dañuy xaritoo jigéen xam nga pour lan. maanaam par exemple booy bi man ma ko doxaan xaaral ma def ko sama xarit léegi bu nga defee sama xarit le temps que mu min ma man ko doxaan. te li ci gën a garaaw xam nga mooy lan loolu am na. mais ñun am na ñoo xam ne loolu la ñuy def. li ci gën a garaaw xam nga mooy lan. yow imagine tey ban góor moo mës a nekk ak jigéen xarit copain am ñaan ko mu may ko. amul. amul. jamais frère amul. amul non doo ko def. amul man boo ñëwee moom may la sama xarit. amul wal boog boo xarit bro. man benn jour mu sama daal. nga estati ko ma laaj ko booy bi dama ko may mu ne ma kii la koy doyee. kii genre fexe ba génn ma xelam. si kooku noonu. du la ko jox fekk na moom. du la ko jox. mais ñoom doo xam. waaw doo xam noonu la demee nag. noonu la après ngay comprendre boo nekkee si leneen nga daal di leen sori tuuti woowatoo leen lu bëri si ngay doog a comprendre que nii dañoo bëggoon. dañoo bëggoon oui right. de toute façon li ngeen wax fi yëpp logique na. oui xam naa émission bi nañ ko yemale fii. non nee gars dabaa ngeen bàyyi xam nga waa ji gars yi nañu àtte léegi gars yi yéen si topp na ngeen àtte si biir commentaire yi wees gars yi affaire yi kaara ngeen ko nag